asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet Bichri Ngabou TV mbokki internet fondation Elema Salihina wa Salihat ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sàkk si yéen mbokk yi ko gis bërëb bu sell bi ñu taxaw mu nekk Xelcom dolli koom Xelcom dolli ngërëm Xelcom faj jàngoro yi Xelcom mooy dëkk bi nga xam ne mooy dëkk ñun ndaw ñi kon dëkk bi nga xam ne mooy Xelcom tey fi la nekk mu nekk alxamis suba di ajuma di liggéey bi nga xamante ne moom la Serigne Cheikh Saliou moom Serigne Saliou Mbacké woote fii si Xelcom si ndigalu waajuram joxe woon ko fi bàyyi woon ko fi mbokki internet yi ndaw yi Serigne Saliou yi mbooleem koo xam ne Serigne Saliou nga aaju moo xam soppe moo xam da ngaa bokk si daayira yi ñëpp ñëw nañ pour waajal liggéeyu Xelcom bi suba Serigne bi nag daa joxe woon ndigal ne fekk suba jootut bu kenn laal naa fi waaye am na ñoo xam ne xëy na seen pëstéef ak seen yéene mooy mujj ëpp man commencé naa fi waaye mbokki internet yi kon bi fii mooy Xelcom nag nekk na dëkk boo xam ne dëkk bu yéeme la nekk na dëkk boo xam ne boo fi dikkee sa xel da ngay yéeme waat da ngay mal ne ku delluwaat sa daara ja bu fekkee mas ngaa jaar si daara boo si mos a jaar boo fi jugee dana def si yow tërbiye goo xamante ne da ngay mujj yéemu waat si sa bopp mbokk yi Xelcom nekk dëkk boo xam ne Serigne Saliou Mbacké bi nga xamante ne sanc na ko ba def si lim siy def neewoon na képp ku ma rusta fekk Xelcom rusuma laa teg si loxoy Serigne Touba waaye tamit neewoon na su ma leeroon nañ ne ñëpp ñëw nañ Xelcom ma bàyyi koo woote mbokk yi ku ne xam na ne li bay gerte gii bay ko buddet ko déqi ko naaf ko kon loolu bàcc woon na ko roñoon na ngooñ mi beesoon na ko ba mu seet roñ ngooñ mi di yóbbu ko kon sëriñ mi namm gim ñu namm dimbali moo tax mu daan ñuy woo pour ñu ñëw bàcc ko bees ko roñ ngooñ mi yóbbu ko kon sëriñ bi dañoo bëgg a dimbali waaye wax dëgg yàlla bàyyi moo gën a metti yooyu yëpp kon mbokki internet fondation Elema Salihina wa Salihat tamit nekk ndaw ñoo xam ne ndaw ñu jàmbaar lañ wax dëgg yàlla kon mbokki dañ leen jox dig daje ba suba incha allah sa liggéey ba wasalaam. mbokk yi boo leen bëggee jël suñu vidéo da ngay abonné fii si site bu mag bi di Bichri Ngabou TV bu fàtte laal localisation bi mooy tax vidéo bu mën ci dugal nga mën see jot comme da nga ko bëggee da ngeen di sem di partager vidéo yi kon nag mbokk yi site bu mag baa ngi nii Bichri Ngabou TV liggéeyal borom Touba rek moo ko tax a jóg ak lépp loo xamante ne xar baax yi mag ñi fi bàyyi woon ñu feeñal leen ko kon nag mbokk yi moo ngi noonu.